salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey nuyuwaat bu baax waa internetu Tacko TV di leen bëggee bu baax waaw di nuyuwaat tey santaat ci topp gi ngeen ñuy topp bu baax a baax di ci kontaan bu baax tey nag ñëwaat nañ ci seen beneen numéro ci seen émission jigéen ak jamono waaw tey moom wax dëgg yàlla ma am benn plateau bu yanji am ci ku ñuy wax sama góor Laye Baye Fall moom ñëpp xam ko ne moom lay àndal si émission yi Laye maa ngi lay nuyu di la siyaare te di la wéy. asalaamaaleykum soxna Soda ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ji yaatu ànd ak ay xéwal waaye di ziar bu baax askanu Sénégal yëpp waaye rawatina diaspora bi waaye di beral ak nuyoo akut ziar kilifa diine yi nga xam ne ñoom ngànk Sénégal téyel ñu ko lépp lu ñu ci bëgg a def mu mën a jàppandal bàyyiwuñ benn kilifa diine rawatina it kilifa aada yi ñu ngi ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di wax ni soxna Ado Soda kon waaw ñu àndaat koog yow ci jigéen ak jamono ci beneen numéro rek xam naa ne buñ ci egsee daal di ànd ak yow bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu amaat fi tey benn invité bu am solo ñu koy wax sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la bëggee. noonu la koy delloo naar yaay Soda ñu ngi lay siyaar bu baax yow soofoo saafoo te fees nga yàlla na nga dell barke Cheikh naa di siyaaraat baax a baax kilifa diine yi rawatina kilifa aada yi waaye di siyaareel mboolem sama mbokku artistes yi rawatina mboolem arko yi di wax bisimilah yàlla nañu ko tàmbalee jàmm te dugg ci def ci lu kawe suñu njort. amiin waaw kon mi ngi noonu dañuy dugg directement ci suñu thème rek dem directement dem xool suñu reportage bi nga xamante ne moom la ñu suñu waay ju baax jooju Laye Samb defal ñu dem directement xool suñu reportage bi chaque jour reportage ba moo ñuy jox suñu thème mu tay bi di wax bisimilah ñu xool reportage bi. ok salaamaaleykum le monde entier monde internet bi maa ngi leen di bëggee di leen nuyu di leen wax ni ñu ngi ci reportage jigéen ak jamono tey ñu ngi ci thème boo xamante ni mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy am doom wala ñu ëmbal leen te amuñu borom kër. Laye Baye Fall tey li ma leen bëgg a seetal ci dëkk bi mooy loolu seetal leen jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb te duñ am borom kër ñu leen di ngénte te duñ am borom kër mu doon lu doy waar ci réew mi bari fi nag loolu laa bëgg a dem xooli tey ci xale yu jigéen yi ci maire yi ci ñi nga xamante ni ñooy góor ñi dëgg neexul di leen bëggee di leen ñaanal jàmm di leen safoo di leen faale waa internet bi mbokk Tacko TV di leen bëggee ñu ngi fii ci mbaaru sëñ Saliou di leen bëggee bu baax. salaamaaleykum soxna si noo def. maaleykum salaam sëñ bi maa ngi fi man Daaro laa tudd. grand sa laaj bi moom doy na waar di jigéen damaa xamoon na nga mën a tegle ay doom di ëmbal koo xamante ne comme par exemple ngay ëmb boo xamante ne nekku sa jëkkër moo la ko ëmbal. waaw looloo tax nag tey ma lay laaj yow en tant que jigéen. bu fekkee si terrain bi ngay liggéey. te bëggoo dara dugul li ngay liggéey. moo tax tey yow ku la ci laaj ci sa war a wax conseiller leen ko. waaw dama ciy sawar te di leen wax nañ téye seen bopp rek ndax jigéen moom amul lenn lu dul boppam. gëm sa bopp teel a xëy guddee wàcc. soo ko defee amaana tamit am na tamit jigéen yi nga xamante ne ñoo ngi leen di ëmbal ñu ci bëri góor ñee leen ko teg parce que dañuy gis seen moroom sol lu ñu sol wala ñu gis nga teg sëba boo xamante ne soluñ teguñu ko ñu bëgg ko teg looloo tax ñuy dem di ko proposer seen far yi ñu leen di jox ñu leen di chantage di leen jox waaw looloo tax jigéen ci ñàkk fayda la bokk ci ñàkk fayda la bokk parce que tey man lépp lu la sa doole mayu rek yaakaar naa ni leneen war la koo may si kaw suuf pour ñu téye seen bopp ku ci mën a liggéey ku ci nekk élève nga jàng xool li ngay jàng ba yàlla may la liggéey bu baax comprendre nga moo gën man daal su ma amee lu ma leen doon dama leen di wax nañ téye seen bopp ndax jigéen amul lenn lu dul boppam. merci beaucoup. non dama jàpp ne gis nga xale yu jigéen yi suñ meloon ni ñu war a mel dëgg amul luñ mënul am si góor waaw te tamit baaseex yi dañoo war a dawal yërmande quoi si jigéen ñi même bu lul dara sax ñun ñu xool ni sa ndey kat ginnaaw yàlla lu ñu am si àdduna ñoom la man boog ni may taxawee man mii di wax ak yow maay sama soxna de waaw. non xale jigéen yi mooy li ma la wax léegi rek am naa rakk bu jigéen aw ma mag nag waaw mais am naa ay rakk yu jigéen di leen wax rek xam nga di leen gën a ñaaxaar rek xale jigéen yi moom mooy li ma la wax léegi rek faaw ñu xam seen bopp ndax town bi fi mu toll nii góor ñi tamit niñ bëgg a jàppee sa ndey yi dafa yomb de genre foowukaay xam nga te man dama jàpp ne tamit comme jigéen góor li muy def si jigéen comme tey jii nii na ma yàlla baal natt fu na lay jóge daal
xam nga kenn ñaanul yàlla tamit mais ñi ñuy ëmbal tamit na ma yàlla baal si kàddu gi mais dama jàpp ne tamit nattu la rek. mais yaakaaroon ni ci xale yu jigéen. non non loolu nattu la ndax tamit nit dafa naa ne gis nga ñaari nit bu ñu toogee seytaane da leen di ñetteel surtout ma góor a jigéen boo xamante ni yàlla dafa def ni. day am luy xew waaw voilà noonu la demee nag xam nga farata moom bu amul si diggante góor a jigéen amaana toog lu tolloog juróomi minute sax ëpp na si waxtuma la nag nga bëgg a toog ak jigéen waxtu wala ñaari waxtu boo xamante ni nii lew la ngeen weet tamit ñun ay góor lañ dund nañ loolu mais tamit yàlla suturaal nañu dund nañ ko ba génn si nii may wax yow nii daan naa doxaan mais ba ma amee soxna si sama soxna laa yam mais tamit comme ñoom li nga wax léegi nga ne ngénte yi metti yi ñuy ngénte man jàppoon naa ne def farata ba pare moo gën a nekk sunna ngénte yooyu booy boo fi gis tey mu am doom si anam wu lawul mi ngi ngéntee 500000 wala 600000 fii nii booy jigéen ñi bëgg nañ sëy de mais dañoo gisul ku leen takk mais yàlla xam na ni bëgg nañ sëy man mii di wax ak yow damaa yor soxna mais nii su ma si tooñoon benn xale léegi ne ko kaa ma takk la ñaara léegi nga dégg mu ne pare na yaa ko teree neex. bismillah asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax noo def. waaw ñu ngi fi ñu ngi ziar bu baax alhamdulilah ñu ngi si jàmm bu baax Baye Niass nañ koy wax waaw alhamdulilah. mais ñu gis ni Sénégal waaw léegi xale yu jigéen ñi nga xam ne amuñu jëkkër. waaw mais daanaka ñoom dañuy ëmb rek. di teg. ñu leen di ngénte yu rëy. waaw te amuñu jëkkër. waaw yow loolu noo koy dundee en tant que góor looy wax sa moroomu góor ñi pour ñu def attention wala xale yu jigéen ñi. waaw loolu de lu ma ko dundee rek mooy débat li njëkk a wax rek mooy alxuraan moom li ñuy jàngal mooy. wala taqrabu zina innahu kaana faahisatan. loolu la yàlla wax. waaw parce que dina la jigéen moom boo amul jëkkër wala amoo dara mayuñ la nga jegante góor mayuñ la ngay amal rapport ñoom ñaar kon lépp loo xam ne jur na rek dem ba ëmb di si am rek kon yow waxi yàlla ji mu wax si alxuraan yow tegg nga te yaakaar naa ne jullit moom bu fekkee jullit nga lépp loo xam ne alxuraan mu ngi ko aay rek war nga kaa bàyyi kon li may conseil jigéen ñi mooy nañ téye seen bopp ba yàlla xëy omatal la jëkkër joo xam ne tey mën na laa yor si zaahir ak si baatin nga doo kaa jébbi sa bopp loo fa am rek dafay day nekk njëriñ ñeel la waaw waaye gàcc la si jigéen tey nga am doom joo xam ne tey juddu si lislaam tey foo sëy rek ëllëg boo demee si rooteekaay bi di roote mën nga xuloo sa moomu jigéen mu wax la ka na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. noo def. sant alhamdulilah. noo def ak njaboot gi. ñu ngi si nii rek yaa am gën a. noo def ak jamono ji. jamono ji de tar na macha allah ñu ngi nii rek yaa am gën a xam. gis léegi xale yu jigéen ñi ci dëkk bi léegi dañ leen di ëmbal surtout maa sa morom leen di ëmbal di leen génte ci anam yoo xamante ni dëppoo wut ak diine yow loolu noo koy dundee en tant que jigéen quoi. parce que léegi xale jigéen ñi dañoo rëy bët. macha allah parce que ñoom dañuy nekk ay xale mais duñu xool seen morom yi di nekk ak ñoom. majeure partie seen mag yi seen grand frère yi wala seen papa yi rek la ñuy jéem a nekkal te ñooñu dañuy dox seen maayin ba pare foowee leen ñu sonal seen ndey sonal seen baay yi rek. yow loo leen di conseil en tant que jigéen. parce que ñu xam seen bopp rek parce que léegi jigéen ñi yàqu ñu tax nañu boole ñëpp yàq leen. parce que bu ñuy xas jigéen bu yàqu du ñu wax moom kese dañ si boole ñëpp. dañuy généraliser boole ñëpp. loolu ci parents yi la wala ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. loolu moom si ñëpp la parce que parents yi am nañ seen part de responsabilité parce que dañuy xool seen doom ki mu nekkal nii moo ko mag ñoom ñaar duñ ay maas mais ñoom dañuy xool loolu mais duñ ci conseillé xale bi dañ koy bàyyi ak noonu rek muy dem moo tax. ba mu tas réew. après nag ñuy ngénte lu baax sabar lu neex bu xale bu jigéen bi pare nañ si rek pare nañ si waaw. merci beaucoup. Aïcha mi ngi noonu Laye Baye Fall soxna Soda lii laa la indiloon muy jigéen yi nga xamante ni surtout xale yu ndaw yi nga xamante ni ëmb te duñ leen takk ñi am doom duñ leen takk mu doon lu doy waar ci dëkk bi bari fi nag surtout ci banlieue bi di ñaan parents yi ngeen sàmm xale yi Laye Baye Fall soxna Soda lii laa leen indiloon di nuyu mbokk internet bi aussi tamit di leen ñaanal ngeen seetaan ko koj leen ko. jërëjëf Laye reportage bi am na solo lool waaw mu ne tey sunu thème tey bi moo nekk xale jigéen yi nga xamante ne wax dëgg yàlla dañ leen di trompé mu nekk loo xamante ne kenn du ne xewin la kenn du ne waaye xam naa ne daal bëri na ci dëkk bi bëri na ba jaaxal ñu lool wax dëgg yàlla waaw ba tax na tey ñu fas yéene cee andi solution xool li nga xamante ne moom la suñu xel jox
jàpp ne lii moo koy waral ñu fas yéene koo waxtaanee waaw yu mel ni tey laay suñu thème bi loolu la suñu thème bi tey daanaka moo ne gone yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañ leen di trompé te amuñu borom kër man nag wax dëgg yàlla damaa xamul exactement lan mooy conséquences yi ndax mun taa jàpp ne peut-être xale jigéen ñi am na ñoo xam ne dañoo woo bët moom moo koy andi am na ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ay innocent lañ xamuñu dara moo tax loolee dal leen tamit am na ñoo xamante ne wax dëgg yàlla tamit matérialiste tamit mi ngi si maanaam bëgg loo mënul wala bëgg loo xamante ne amagoo ko loolu lépp daanaka ñu ngi ci laay tey loolu mooy sunu thème bi loolu doy na waar. waaw soxna Soda mu mel ni am na solo ñu indi lu doy waar soxna Soda lu xew ci jamono ji waaye nag li koy faral di indi mu may nekk ay conséquences yu bare xañ na dañ ciy jukki ci lenn luñ ci mën a jukki rek ñu laayante ci biir ñun ñëpp yaatal ko ngir askan wi dégg ko mu nekk loo xam ne nag amul kër gooy dugg te doo ko fekk kon waxtaan lay doon woo xam ni nit ñuy déglu nañ ñu dégloo ak xel te bañ ñëw dégloo ak kàttan parce que dañuy faral di wax ni làmmiñ bi nga xam ne mooy génne diw ay wax su feebaree na ko nopp yi déglu wér su ko nopp yi déglu wéree rek jafe-jafe mën naa bañ a am waaw ndax bari na fi ñu toll ni ci jamono ji ñu toll kenn ku ci nekk ca la ñuy liggéey ca ngay def accident fi ñu toll ñun ñi nga xam ne wax lañ féetewoo ci wax la ñuy defee accident ci wax la ñuy waxee lu ñu warut a wax ñu ne ay la mu wax waaye su boobaa yow nga koy déglu dégloo ko xel rek soo ko dégloo xel rek jàmm mën naa am. léegi ñu dugg ci loolu li koy indi ñii kon day nekk ñetti façon seede xool ñii dañ ni ci parents yi la ñii ni ci xale yu góor yi ñii ni ci soxna yi waaye man responsabilité bu mag bi ci ñaar laa koy jox parents yi ak soxna yi man du ma sikk benn xale bu góor parce que amul lu gën a seer jigéen ci àdduna amul lu gën a seer jigéen mu nekk matériel boo xam ne su ko góor amul far la force daf koy wëri gis nga ba ci matériel yi ñuy jaay ay marchandises ci magasin soo ko soxlaa da ngay jël sa xaalis dem waxaale ko ba am ko jënd ko matériel bu mën di doon nag jigéen moo la fawxe moo la féete kaw kon ku jigéen ki na xam boppam gëm boppam wóolu boppam am fu mu teg tànkam xam ne xalaa ku le àllit dinañ ñëw mais yàkkamti da leen di dugal ci lu bari bëgg loo xam ne liggéeyuloo mën koo am da lay dugal ci lu bari waaye dëgg conséquence bi boo dee xool mooy kumpa moo amatul ci diggante góor ñi ak jigéen ñi kumpa amatul yi gis nga soxna si bu njëkk waxuma la sax xale yu jigéen ñi dama lay indi tuuti ci diggante couple bi nga xam ne ñoom ñooy sëy couple bi nga xam ne ñoom yàlla dafa daganal seen diggante ñuy sëy ci farata Yàlla ak sunna Sayyidina Muhammad su ngeen nekkee ci néeg bi wéet su jëkk rek summeeku sax dootu la saf dara il faut que yëre yooyu ñuy wax yëre jonge la ñuy sol ngay xelmeti mbir mi di ko xelmeti muy ne ci yow comprendre nga ba mu leer ni la yow yaa ngi commencé sentir sa bopp ci moom nga xam ne sax bu dee sa soxna melu na war a mel mën na laa santaas ci loolu noonu parce que war na la ci boppam ba nga ñëw war na la ci boppam ba nga ñëw léegi nag su fekkee soxna su kàccoore la da lay daal di santaas foofu noonu parce que fi mu toll foofu moom na la yow nekkatoo moom na la moom moo la moom da lay diri ni mu xar fa ko neex la lay jaaral comprendre nga bu baax léegi foofu garaawul parce que foofu couple la lay am seen biir nag ñoo xam foofu garaawul mais léegi loola nag lañ génn ci mbedd mi wasaare ko fi te loolu ci biir néeg bi la waroon a yam comprendre nga bu baax léegi problème bi mooy que ñun dañuy xool soxna yi gis seen lépp ci mbedd mi amul tul kumpa léegi su fekkee xale yu ndaw yi ñi ngi gis lépp ci mbedd mi waaye léegi suñu wéetee ci néeg bi lañ doon gis ci mbedd mi lan lañ doonee ci néeg ba doywuñ ko dara doywuñ dara loolu parce que gis nañ ko ci mbedd mi ba mu jeex tàkk léegi léegi nag la ñu gisul woon fa lañ jëm muy numéro bi parce que loolu képp moo demul ci mbedd mi fi mu toll nii mais si fes ci mbedd kay bu ñu demee ba di ko gis sol sa jiin désiré ko ba ca kaw donc kon xar kanam gi rek moo des voilà léegi nag wéet nañ ci néeg bi
la ma daan gis du ma ko ligganti parce que gis naa ko ci mbedd bi te su ma génnaatee gis ko ci mbedd bi la ma daawul gis laay ligganti numéro bi boo ma ko yombalee ma daal ciy dem conséquence bi am daal di ñëw noonu la demee léegi kon soxna yi soo gisee man ni leen ci seen kaw laay dal nañu dellu ginnaaw gis nga ba ëmbal daan jafe boobu mënoon nañ ne ndogal day am d'accord sax ndogal mën naa am ba léegi nii ndax ndogal du fi jóg li tax ndogal mën naa am ba léegi nii am na ñu koy def 104 dimanche te duñ ëmb. maa la ko wax innocent yi rek ay ëmb léegi sax. am na ñu programme seen bopp nag moom dem def planning familial te amuñu jëkkër mais am na ñoo xam ne sax defuñu planning ñu ngi koy gérer nice te duñu ëmb am na ñoo xam ne benn yoon lañ koy def ndogal fekk leen kon kooku mën naa nangu ne ndogal la mais li doy waar te doy waar daal mooy xale yu jigéen ñi nañu xoolaat seen bopp xam ne ñoom cër la bu leen yàlla cëri leen fuñ mën di nekk dañ leen fay fekk suñu xamee loolu gëm seen bopp xam seen bopp téye seen bopp ñun dinañ bàyyi dinañ jël suñu lépp fekk si leen ci yar ak teraanga ak yi nga xam ne xéwal yi nga xam moom lay yàlla cëri leen ci seen i jëmu ñoom ñu ñëw fekk si leen ci loolu noonu mais fekk ñuy basaar seen bopp ci mbedd mii du sol seen yére yu doy waar yi ci mbedd mii buñ wéete ci néeg ba duñ liggéenti nag ay pooj nag kon nee ñoo xam te dëgg ndax pooj yi ñu ngi koy gis ci mbedd mi numéro bi la ñuy liggéenti def ci liñ ciy def la ëmb bi daal di am nag ñu ngi ciy jégalu bu baax di xaaral soxna Soda boobu ñëw wax nga dëgg doy na waar laay loolu nga wax loolu am na wax dëgg yàlla léegi ku gis solide yi ak yooyu léeg-léeg bu njëkk sax wax dëgg yàlla yow boo daan romb sa waajur wala sa dëkkandoo moo naan ah li nga sol kat baaxul waaye léegi daanaka miin nañ ko miin goo xam ne lu xale sol lu mu garaaw garaaw dañ naan ba ko xale la waaw loolu muy conséquence bi nga xamante ne moom la xale jigéen yi def léegi buñ delloo si waajur yi sëñ Xaadim buñ delloo si waajur yi tamit am nañ ci part de responsabilité comme ni ko laay waxee wax dëgg yàlla waaw muy ci góor yàlla nag muy ci yaay wax dëgg yàlla kenn ku nekk am nga rôle boo xamante ne moom ngay jouer si sa doom maanaam ci wàllu protection bi ci wàllum noo koy sàmmee ci wàllum noo koy yar ci wàllum noo koy nàndalee comme ni ñu koy waxee ndax tamit loolu am na solo bu baax gis nga sëñ laay mi li mu wax mën nañ ko laayal te jërul lekk laax jërul abutub layu ñaa ñu ngi layal na boppam waaw nee na fàng te lu na fàng dee su ko jeex dëgg la loolu la waa jox neen lu fàng dee su ko jeex yëf yi nag dañ koy séddale ci ñaar muy diggante bàjjan ak najaay ñoo amatul njariñ ci ñum réew bu njëkk boo amoon bàjjan da lay jox bàjjan mu yar la bu dee jigéen dégg nga denc la doom bu góor nga nekk ci kër gi doon lu ndaw toll ci perantal noonu du mën a raxas ay bool ak nàngam nga xam ne doom la lay may ñu la koy tooñoo bala ngay màgg doo xam luy bëggee bu ko defee la koy may loolu mooy yokku askan wi nga bokk benn bi ci des mooy dimbaliwaale nga ko yokk nga sa askan bala muy nag naan di xam luy bëggeel noonu lan daan def bari na man sama mag yu ma xam yëpp wala sama yenn najaay yi si liñ ma nettali li ci bari ba léegi mi nga am da ngay dem sa kër najaay yaroo fa yu muy góor mu jël doomam bu jigéen jox la dërëm bi génnul gaal gi te loolu mooy yokk xeet waaye boo bàyyi ba mag bi la léegi xamal ma boppal man la boppam day tànnali feneen waaye kat moo ko way di xaw ma kan mooy tànnal boppam xaw ma waaja loo nonga loo waa ji mooy tànnal boppam ku ne léegi koy tàngal sa bopp te la ngay tànn moom ci sentir rek nga koy posé ba sentir nga du sentir waaw ku nekk la nga sentir nga te léegi la ngay sentir man dara mën na ca bañ a baax ndax ki la sentir ba jur la ci ba nga léegi di sentir kooku la dàq sentir sa papa la dàq sentir bu xoolee ban léegi li nga sentir man sentir moo ko bàyyi sentir fekk ci ko sentir ndax moo la sentir la moo sentir ka la sentir ba ngay sentir waaw jox ko sa sentir mu sentiral la te dara du génn sentir en laay waaye nag ne boo nee ñi ku mu bëgg dañ ma ko war a may loolu erreur la de soxna des koy tànn yëf yi du nobante rek doyul soxna dañ koy xool ba xam seeni mbir ànd na waaye léegi nag bu fekkee dama ne léegi booy entraînement yi ñoo gën a danser borom boo yi football newataan ni ñu mën a dugal bii noonu lañ mën a dugal ci kaa yi ndaw yi yàlla nañu yàlla musit newataan yi kuy napp sa doom ñàkk nga ndax mën nañoo duusi mën nañoo sañse taay nañ ci kaa yi ndaw yi waaw yàlla nañu yàlla musit ci newataan yi ndax xam nga tax ñu yéeme mooy ñoom ñu nuru ay gaynde te du gaynde fu ñu wàlli yaan rek toj foofa na ma yàlla baal nag waaye nag daanaka gone bu jigéen bu ca tollee lislaam wax bu ñu ko defoon ñu noppal xale bu jigéen bu tolloo fenn fi gaawal rawale ko maye ko lislaam may la nga maye ko dara du la ci fekk couche yi ba ñëw nag lan la may nga laaj ko xalaatam avim waaye ki nga xam ne yaa yor ay yëfam kooku mën nga gaaw maye ko mag ñi noonu lan daan rawalee seen jànq ñu gaaw may ko seen mbokk nga xam ne bu sëy ba ñaawee kenn du mën a xas sa morom
dëgg la boo déggee gars yi naan ay say mbokk bu ma ci duggee nangam boobu da ngaa xamul la xew ndax yow suñu bokkee benn nijaay wala ñu bokk benn maam mënu ma la xas su coow lu bari am na kilifa xam bu ñëwee waxee nga noppi loolu moo gën mbokk dafa am solo dafa mbokk am lu ko dina léeg-léeg ñu koy xasee tukkulóor yi man leen li ñu def man bëgg naa ci léeg-léeg ñuy wax ak ñoom ñu yóbbu la ca Fuuta ja ne da ko bandu ñoom man leen loolu la del foo ko mbokkam waaye léegi boo gisee ñëpp wàll yan ñëw Ndakaaru tukkulóor gi fi juddoo bu yàgg boo ne ko mbaddaa mu ne luy loolu je ne connais pas ça tukkulóor yi léegi ay tubaab lañ séeréer léegi ay wolof kese lañuy laaj ñee bàyyi ko Siin ñëw ñee bàyyi ko Fuuta ñëw bawal yi moom ñëw fii ah kenn waxatul xay yàmba tey ko wax mu ne quoi booy naka vibe si ana bawal naka vibe si ñëpp ñëw yor jikkoy Dakar te Dakar daa am fulla na boo ñëwee mu wàll lay ay réalité am dégg nga ne la defal samay kër gu baax na tuñee tooy xepp xotti ko ba mu ne fàng ah ñun góor ay nit doomu lañ nag gis nga lu bët bi yàgg a gis bu yàggee mu wàll kër ba te bu wàllee kër ba wàll yaram ba yitte daal di taxaw te bu yitte taxawee nag je pense que sa croix ka daal di jolli dama laa ak maala laa la bëgg a wax su ma leen la dama laa nga ne ma maala ak dama laa ja ca biir néeg rek la ñu mujj bu ngeen moytu xëy gàddu sa tere sangu ci farata ngeen di mujj sa sangu farata xam naa bi dagg na gën waaye bi daggul da gis nga li muy jur ñu bëgg nag waajur yi am na ci responsabilité bu rëy bu rëy sax ndax nag wax dëgg yàlla boo ñëwee Dakar wàllu yaan si yàlla mën na la kan fexeel amas coppati fooy def fenn demal ci bañu boole tiwaan pël am fa sa màkkaam bopp waaye lu gi metti gi mooy waral nii gi xat yi kër yi xat yi ba doo tal gone gi saa boo xëyee lu mu def ci gémmiñam ngay tal gars yi dañuy xont yaruñu de loolu foofu dañuy xont mel ni ko yor sam xar ngoo yeew ci gétt waaw saa waay koo war na xëy lijjante mburu bi bees bi génn 10h30 la nga def ca ton ju baax noonu wala nga sànni sa mayonnaise taroo ko soo xëyee yow daal li teggil naa loolee yaa ngi sa yittee bopp saa boo xëyee dem nga bala nga ñëw guddi kooku mën naa sàmm kenn kooku lu sàmm kenn yaay ji tamit yàlla bu bàyyi bi nekk fi nag heure ay dimanche yooyu heure de sieste ay midi jàpp 1h 2h xam nga lu wax gone yi may leen tuuti dem leen fooy gone yaa ci mbedd ñu delloo buntu jéegi dimanche yi ak ñoo mën a bëgg delloo buntu nañu sieste waaw yow nag booy sieste nag wax dëgg yàlla ki nga sieste ba am ci ay sieste jël ko teg ko ci sieste yi te muy sab sieste du noonu waaw nga ne ko tëbal ko mu dem te mari taal bu ko dara daloon nga bàyyi sieste ba topp ci moom ne ko siis waaye doo ko xool na nga jël ko teg ko ci sieste bi nag ah néegi dafa xat njaboot gi bari bu ko bàyyi masan am wala bàjjan dañuy jël kenn sànni sa yumpaañ jël kenn sànni ca nijaay lu ci ñàkk kenn ko yor jikko ju baax gu ñuru sa yow waaye ñëpp mënu leen dajal ci génn kër gi ngay luwe amulul benn néeg wala ñaari néeg ba pen nga waññe bëgg du leen yor waññe bu bëgg a fay courant bëgg lijjanti du leen lekk loolu Ndakaaru ñuy xewul noonu de Faal Ndakaaru ñuy xewul noonu danoo war a delluwaat ci dëkk ba dégg nga delluwaat ci xay yàmma tey ji lan mooy risque mooy lan lan mooy risque yéeg ci étage ah say mbokk di la seet si doo leen mën a gan te Ndakaar ko ku ñu dégg yaa ngi fi boo fi amee yaay néeg di baax sol gani laa ba yor portable seen ñu foog na doo ci xal dara sat baax na waaye sat bii dëgg moo ko gën waa Ndakaaru fii gis nga ni ñu dundee boo demee fii ku demee ni Touba boo fa demee fa gars yi ñu leen gën a nekk noobal dañuy dund ci piir kenn du sonal kenn ay sancaan doo nga fa nekk mais xool nañ dundee ci piir ñu ngi saa bu xëy yaa ngi daw oto yi xool li ma lay wax rek jafe-jafe Ndakaaru bi boo gën a seetlu xoolal léegi boolu timis ndax amati na reer ñeenoo gis ñuy reer yow daal bu guddi jotee bu ñu xoolee mu def 20h 20h30 jëm 21h xam nga nu ñuy defa Ablaye ma nga ca brochette ja Yacine moom ma nga ca côtelette ja ñee nga sa faat foot ba xoolal kër gi li fi génn lépp bu ñu ko dajale woon lu ñu am daal solidarité gi ñuy wax ne ci kër yi la ma ko njëkk a manqué ñoom seen biir ñoo considéré te wut wegante wuñu bu nu wegante woon bi fi donte bàyyi ñëpp ko fi ñun ñoo fi nekk war na am kenn ku ñu jiital Serapha daa mel ne loolu la xamoon moo tax mu ne jëmmi jamono dama ne ku toog sama xalifa su ma nee ma mënal ko su amul ko su sañee ma sañal ko ñu xam ne kilifa daa war a am ci kër kilifa lu am solo la
du aajul xam-xam mooy dañ koy jiital wóolu ko noonu def noonu la bu ko defee ñëpp des koy wekk waggar ko waaye léegi nu ñuy def dañuy ne si kër gi ba bàyyi génn àdduna ñu fay des jigéen ña ak suñuy ndey ñoo fay des ku nekk wàq jëm say ndox léeg-léeg suñu def ko ñaari njël waaw ñaari njël ci kër concurrence amuta ñu bokk benn bàyyi ñu ne dañuy concurrence ñuy concurrence danañ ranger dara duñ ranger dara duñ ronqi dara te ci rong-rong rek la ñuy dëkk ba ca kanam. wax nga dëgg rek wax nga dëgg li nga wax ne téere la dara mënu koo dindi wax dëgg yàlla waaye dangaa laal fu am solo. gis nga léeg-léeg di nga si gis man xale jigéen yoo xamante ne wax dëgg yàlla ay innocent lañ seen i waajur dañ leen di yar fi ñu leen war a jaree teg leen fi ñu leen war a teg waaye nga gis si benn Ablaye Ndiaye boo xamante ne bëtam bi moom li mu ci tege rek mooy gone gi nu mu ko mën a xamee. léegi-léeg dañ si gis ñoo xam ne ndeysaan dañu xam dara moo tax léegi-léeg da ciy baax nga ànd ak sa doom maanaam di ko génnee muy xam àdduna waa di waxtaan ak moom ci àdduna ndax man sama yaay danaa def lu mel noonu. daa def bu 31 di jotatee 31 décembre bi nga xam ne ñëpp dañ naan dañuy dem Dakar génn da daan jël taxi ñun ñëpp mu dugal ñu si. bu ñu demee Dakar dañ koy fanaanee wër ba bët set mu ñibbi ñu fii mooy fii li lañ fii def fii li lañ fii def ba daanaka man bi li ma xam si Ndakaaru mbaa foofu laa ko xamee kon loolu tamit dafay am solo léeg-léeg nga teg sa doom fi nga ko war a teg yar ko fi nga ko war a yare waaye kenn comme ni nga ko waxee ci jouru nawetaan yi amaana dañoo laal nawetaan yi exemple rek waaye bëri na si même góor ñi nga xamante ne daanaka ñooy artistes yi ndaw yi waaw ñi nga xamante ne ñoo nekk si koñ yi di kii xam naa su ma génnee nañ ma kale ki gojaas yaa maag waaw moom xam naa moom waaye man Usain Bolt xam naa am na fu ñu bokkee maag moom man ko maag yow waaw maag yow waaye loolu dañ ciy gis maanaam man dafa am benn taximan bu ma mosoon dugal ñuy waxtaan ci waxtaani àdduna mu jékki ba si yàlla daane man wax dëgg yàlla bàyyi naa sax doxaan waaye daal am na benn xale boo xamante ne daf may jaay neex ma ne ko nu mu la jaayee neex mu ne waaw moom daal daf may gëmloo ne daal ne moom wax dëgg yàlla kii dafa vierge te loolu daal man faaw ma découvrir ko ma koy ñaan naan ko ay yow bul yàq doomu jàmbur ji ay yow yërëmal ndey mu naan waaye loolu dama koo gëmul mun ta ne ma ne ko waa léegi yow boo ko testé ba xam ne loolu dëgg la rek mu daan ne waaye kon ma takku ko ma ne ko loolu est-ce que du trop tard maanaam nga gis ñoo xam ne ay innocent la ñuy nekk waaye gars yi ñoom ñoo jël seen décision yàq leen am na it ñoo xamante ne ñoom tamit wax dëgg yàlla ñi matérialiste waaye ci côté boobu côté innocence bi tamit ndax doom dinañ ko jël rek yar ko noo ko war a yar teg ko rek te doo ko xamal àdduna bàyyi ka gars yi te yow yarul soxna Soda sama jiwniñ ji wax na ko léegi yaruñu xam nga yar du ay ma xëy suba nga doon booy bu ndaw dugg jardin dégg nga passé centre ñu tàmm dugal école bootal la saak boo xëy ñu sang la sànni la ñaar fukk dugal la mbiri so sànni ca saa ba nga wéy loolu mooy yar école nasaraan yi ñoo ñu yaral loolu du yar yar dëgg-dëgg yaay bu ko def doom noo ne bàjjan moo koy def wala sa rakk yaay lan lay jox mu yor la nga xam ne day xam ne lii dereetam la su baaxee moom su bonee su delloo ñu wax ak moom ñu bari ba ci ñun ñi ñun yarawuñ suñu kër yaay yarawuñ suñu kër papa dañ ñoo ko joxeñu bu ko defee ñun am na fu ñuy yegg bu ndeesuwaatee kooku maanaam dañuy dem ba ëllëg sax suñu lay maye wala say kii moom muy ñëw taxaw moom lan lay fay bàyyee loolu mooy njariñu mbokk waaye fekkee da nga ñëw na lang fi Ndakaaru toog di gis papa ak yaay bëgg a léngi-léngaaral saa waay lu ñu wax da ngay gaaw a gis sa bopp mooy gars yi nga xam ne loo wax ñu gaaw a mer dañuy gaaw a énervé wu gis nga ku yaroo ci papaam ak yaay dee ko xool ñaare dee ko xool day gaaw a énervé wu suñu laaj saala mun la fët si wala mer di sànni la loxo gis nga ngeen di ci tëri bi ñi sànni loxo safar yi ñu def nii dee na xool seen papa ak seen yaay lañ yaroo génn ñu dëgg la gis nga bu génn yàgg a génn nii góor yi nga gis ni bari ñu naan la du ma lekk dooma daal wala du ma lekk li seen tànk seen peggu yaay lañ yaroo jëm ñu seen kër ku yàgg a génn da nga ñam lu nekk ñam la nga xamee fu nekk ñamee fu nekk ma ne nu nekk moo tax génn daa baax tarbiya daa yemut ak yem jàngi téere jeexal téere baax na waaye jeexal dëkk ko gën ndax génn day tax a xam surtout góor daa war a génn di doxi waaye jigéen nañ ko jox turandoo mu yar ko mbaa bàjjanam mbaam ndax ñooñu ñooy def ci moom loo xamante ni ëllëg bu ñëwee dina xam ne ah fii ak fa mu jógee bokkul bi ci des mooy géwél yi defuñu seen góor fii moom ay ñu ngéwél la ñoo fi am waaye géwél bareetu ñu ngéwél ndax géwél léegi da ngay mu naan la cim sama waajaa ngoog ni nga mën a mel ah bu fekkoon boo ma ko joxe ba léegi sama loxo kuuñ ngeen baal ma nag géwél yi waaye géwél bu njëkk da nga naan ko jàpp la ko nu nga noo sant man Njaay mu tàmbali Njaay ga fa mu cosaanoo lay ndeysaan ñaata Njaay moo am lu waral Njaay billaay dëgg la waaye géwél yi amatul moo tax doolu dafa tudóoram géwél ñi njëkk moo daan fekk as góor gu def tuuxi doona ci dëkk mu joxari bi ko baaram benn mu sàq génn foofu wala mu tuug ko dootu ko defati
wala bu fekk ñaari góor yoo xam ne tiim nañ ba nar a defante musiba mu joxal ki kenn ki mu teg lam wat doon géwél yooyu ñu amatul géwél lii ki daal moom yaakaar na poos bi am dara rek maanaam daal réew mi fépp lay méttee waaye géwél yi dañoo war xoolaat seen bopp jàngiwaat dañoo jàngul nag géwél yëpp dañoo bëgg moo tax li ma wax mooy cosaan moo dee géwél yi ñoo bëgg a jàng français kon culture mi ngi dem si yoonam culture bi naan mbatit mooy suñu mbatit dañuy bëgg a dem seenu yoon te loolu du yoon géwél ci boppam maa si ñoom Xaadim Samba gee fi des te ña nga commencé duggi nasaraan ndax xaalis baa ngi dugg kon ñoom seeni sët bu ñëwee fu ñu jëm man géwél moo la fi wax nga ne ko jaay mu wax la sax njaay fu mu cosaanu ñaata njaay moo am waaw bu la ko deful taggu la ngay fugal li ñaan laay nii nga mën a mel ak ana ñu ngi fi doon defal daaw ngay maye taggagu la te géwél yi dañoo war a jàngiwaat bu baax a baax ndax réew mi bu defaroo ñoom waaye bu yàqoo ci lañ de ndax communication daa ko doole ci réew mi moo ko doole ci réew mi kon xale jigéen ñi ñu jàpp ne ay innocent lañ waajur yi ci la ndax na xale bu jigéen boo ko yoree ci environnement ba day compter xam nga boo indee gone goo jégale fee foo jëlee mbéyug baraan diggante sàkk alali boo goy jama ba ngomeen indi ko fii caaree waaye mu xëy suba gis gars yi di xotti noonu ba ca pooj ba mu xëy suba gis gars yi di may këpp ba ca fii te loolu lu bees suñu dafa bëgg di découvrir nit dafa bëgg di xam lu bees ndax kuy xam lu bees di def lu bees bu yàggee nga yeesal say mbir am déet waaw léegi nag ci gis lu bees te xamagu ko yow may dendal te ñu maase tolloo nga li ngay wax ma di ko dégg li ngay wax ma di ko dégg bu yàggee man damay bëgg a xam loolu léegi su ma koy xam maa ngi lay wàll ña may wax may dégg waaye ñii ñi nga jëf may ànd ak ñoom ci jëf ak wax bu ëpp doole waaw kay yaay papa yi dañuy wax waaye mbedd mi day jëf dégg nga wax di moo tax yaay naan man sama doom ji bett na ma waaw parce que da ngay wax wana ma ko gone boo bëggee mu jëfal da ngay maase ak moom moo tax gisoo ku jàpp genn gone mu def la nga jàpp dóor tiil nanga yaa ngi def musiba gone fi mu toll foofu lay jëfee yow mag mi fi tollagul fi mu toll foofu nga koy àttee jàpp ni kii foofu la toll waaye nag duñ ko def waaye nag ku nu yorul ca nan la war a yare boo yoree loo mat a yar tamit mënoo ko yar ndax yow yar woo da ngay yoru rek ku yoru nag doo ma sa dégg yaaraw yaaroom ba rek ngay dégg lii la dafa ca kanam wolof nga wax de dëgg yàlla am na solo loolu dëgg yàlla te it ma gis si tamit waajur yi laay léeg-léeg waajur yi wax dëgg yàlla gis naa ne conséquence ba nga xamante ne tamit dina koy andi léeg-léeg waajur yi nga gisul koo xam ne da nga gis ñaari xale yoo xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëggante loolu sàmm seen ngor bëggante loolu wax dëgg yàlla kenn ki pare pour takk def ko soxna waaye nga gis waajur bu taxaw fee ne déedéet loolu du ci am loolu moom mënta ne ndax kii mënu laa yor wala kii àttunu la wala kii lii la wala kii xeet wi la bokk wala kii nangam wala teel na da nga gis sa waajur bu ne sa doom bëgg a sëy nga ne ko teel na waaw te moom daanaka buy ami far doo ko ne teel na dëgg yàlla loolu tamit gis naa ne léeg-léeg xale yi ñoom tamit dañuy topp seeni bànneex ba def na ko su dul noonu waaw loolee tamit daal ciy juddu laay loolu tamit jàpp naa ne ay conséquences. waaw soxna Soda ñu ngi ziar bu baax suñu invité wax dëgg yàlla jàmbaar la trop. jàmbaar la trop li mu ci indi am na solo. waaye fi nga ñëw nii am solo lool man laa wax de man kenn du ma def loolu man ki ma bëgg laay tàgg ndax mbëggee lañ sëy man moom amul mbokk amul sàmb amul demba man laa wax man ki ma bëgg laay tàgg te loolu laa def nag. bi ma waree jël soxna ci mbokk la nga bëggoon a dugal ndax bëgguma ko mais bul ma ko may. bëgguma ko mais xol borom moomu ko sa yi am conséquence yëpp noonu lay demee maye ñaar ñu bëggantewul ñi bëgg maa may koo xam ne sama mbokk la bëgguma ko naguma ko wax dëgg yàlla bu ma ko takkee dama koy sonal sama bopp mbaasee ba du dem. gis nga bi yàlla naan wala xaddi karam naa bani aadama xajalewul nit ku ne nit nga te nit gënul nit ñëpp ci miim xaadam dellu miim del lañ leen dënk jëmmi Seydina Muhammad turam man ku nekk mën na maa defal yow bi ma waree takk ki ma war a takk moo ngi nii bi nga xamante sax taxu koo yàgg mais olof dafay faral di wax ne cin su naree neex bu baxee xeeñ dañoo xamante takk mën na ko bàyyi lii mu bàyyi ko mu dund ak moom quelque temps gisuma mu defaat ko
ma indiwaat beneen point bàyyi ko mu bàyyi ko kii nag moom kon gi tax defu ko ma ne ko nag kii su ma ko takkee bu ma ko teree mu bàyyi loolu moo baax ci kooku ma fas ko ci farata yàlla sunna Muhammad borom àll mais bu takkoon su ma ko xoolee mu xam li ma ko wax su ma bëgguloon du ma ko mënal te gis nga ak njaboot fu muy sosoo foofu bëggante dafa war a am. maa la ko wax moo koy bàkkee la. bu dee dëgg rek la yàlla bëgg kon parents yi nañ bàyyi loolu man de déggoo lu ma la wax man dama ko teel a wax di ko dundaloo moom sama soxna ndax xam nga lu wax njaboot bi ñun ñoo ko séq te bés bu ñu waree mayit ñoo koy séq ma teel ko dundaloo ma ne ko tiijaan bi sax bu ñëwoon bëgg sama doom ma may ko. sama soxna jaaram yi ma taawal bu ab tiijaan ñëwoon bëgg ko ma may ko keneen ku mën di doon soo ko bëggee boo ñëwee ma may la ko mais nag ci sàrt yu leer naññ laa la koy mayee li may dund man bëgg mu dund ko ba def ko ci moom danaa la ko yaatal soo ko mënee jàppale ngeen ànd ca soo ko mënut nag moom danaa réglé te su fekkee bëgg nga yaakaar naa di nga ko mënal noonu la demee ñu duggaat tuuti nag ci soxna yi ndax thème bi dëgg foofu la xam nga xale yi léegi dañoo xamatul foofum taat rek lañ xam waaw foofum taat kese lañ xam ñun bu njëkk daan nañ def ay xeetu foo yoo xam ne boo dul góor yàlla dëgg doo ci bokk soo dul góor yàlla dëgg doo ci bokk ay gàttom rëdd benn rëdd mu wëndeelu groupe nekk ci biir groupe nekk ci biti xorom diis nopp ay xeetu fo yu bari yooyu lañ daan fo mbal fiiw gisatoo ci benn fo yooyu léegi gisatoo ci benn xeetu fo léegi daal xale bi day tudd rek am gel def li muy def tàmbali mais loolu saa waay jëmul kër bi ci desit parents yi amaana ñi ngi leen koy yal mais li saa wax dafa am solo Sëriñ Tuubaa dafa wax ne jaamu yàlla am na lu ko gën ñu ni ko Mbàkke lan moo ko gën mu ne lekk ba suur ko gën ndax boo lekkul ba suur doo mën a jaamu yàlla daal di lekk ba suur it am na lu ko gën ñu ni ko Mbàkke lekk ba suur la ko gën mu lekk ba suur wéru ko gën ndax boo wérul doo mën a lekk daal ni wérit am na lu ko gën ñu ne ko Mbàkke wér lan moo ko gën mu ni wér jàmm moo ko gën ndax da nga gis nit ko wér peut-être bari ay sens interdit lool mbedd mu xool gis ne ah kii kat am naa lu ma ko war a jox daal di tëgg wëndeelu mu nekk coono bu doy waar ñu ne ko Mbàkke jàmm nag mu ne jàmm yër naa ko fa yër ko fi gis ma lu ko gën moo tax jàmm moo riis jàmm ci la lépp xaj ci jàmm rek nga koy dégg dégg nga wax bi léegi lekk ba suur boobu noonu mooy waral gis nga ñàkk lekk baaxul nit ki su xiifee daa war a dëgërlu daa war a xéewlu loolu bokk na ci conséquence non dafa war a xéewlu léegi conséquences yi foofu la fii catastrophe yi am yëpp ci dëkkuwaay yu xat yi da cee bokk néew doole gi da cee bokk parce que ak njaboot mënoo leen a yar amuñu lu ñu xéewloo nga toog di leen seetaan da ngay dugg ci terrain bi pour liggéeyantu weccet boo indi xoo xam ne da nga koy indi jox leen ko ñu barkeelu ci kon kooku mi ngi ci li mu war a nekk su fekkee nag yàlla dogal na waajuru jigéenu la fi bàyyi defu dara ni moom ndax jamono ji moom góor jóg jigéen jóg daa xew góor jóg jigéen jóg dafa xew waxoon naa la ko fenn ñaari loxoy takk tubéy mooy takk sër noonu loolu lañ xewal léegi nag kon ba léegi conséquence yi daal di ñëwaat léegi ku góor ki moom par la force dafa war a jóg uti xiiwal bu mu leen indil moom si yàlla dogalee ku jigéen ki mi ngi fi kooko war a góorgóorlu ci njaboot si yàlla dogalee nag ñoom ñaar ñëppay génn bu ñu wàccee li leen war ci njaboot gi nañ ko def ka fay mag nañ ko teg nañ ko jiital ni ko saytul njaboot gi yaati ne yaa ngi dégg wax bi waxtaan ak ñoom parce que communication boobu moom lañ manqué ci jamono ji ci diggante parents yi ak njaboot bi communication il faut doom dañuy waxtaan ak moom non si doom dañuy waxtaan ak moom et puis da ngay wàcce it sa bopp bu tolloo ak ñoom parce que xam nga xelu mag ak xelu ngone bokkul yow mi dund lu bare ak ki nga xam ne li mu dundagul bari bokkul léegi nag yenn yi nga xam ne niveau am eggu fa da nga koy bàyyi ne wàcce ba tolloog niveau am parce que jaar nga ci ndax kenn ku ne jaar nga ci ndaw wala nga waxtaan ak moom ci ndaw nag muy màgg ngay ànd ak moom di jóg nag niveau bi di jóg nga xam ne étape par étape ngay waxtaanee moom man damay waxtaan ak sama njaboot man dama am fulla dama am fayda man ku ci mën a jàng sax ma jàngale sama numéro téléphone waaw yëpp maanaam boo demee ba tollee ci wax yow rek laay yónni keneen lu ko waral lan moo ko waral mooy que bëgg naa su catastrophe amee ci biti nga mën a woote téléphone xam nga léegi yooyu noonu nag moom lañ manqué léegi nag li ci ëpp solo mooy daal jigéen ñi soxna solo nañ gën a góorgóorluwaat
ndax li leen yàlla defal defalu ko mbindeef ndax tey jii nii lu ñu bari la amul góor guy tabax kër naan sama kër amul góor gu naan la sama néeg matériel boobu fu dugg matériel boo ci jënd dugaloo ci biir amul góor gu naan la matériel bi ma moom kër gi moom lu ci xës a dugg moom jigéen ñi ko moom waaw te xam naa ne comme soxna Soore thème bi risque na risque boo xam ne buñ ko toppee fii dina doy waar moom dafay kéemaane kon dañ lay bàyyi nga joxe kàddu yi tàggatoo yi rek koo ci jox kàddu tàggatoo mu tàggatoo ñu daal di mën a yolamal sa waa ji sànq xam nga suñu Moussa Ka day wax ni ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam ba jaax ku daa ceebu tey nga añee laax dégg nga wax ji kon daa mel ni la waxoon daa jël si jamono ji daa gars yi bëri bàyyiwuñ ci xel ginnaaw yi yàlla dogal na loolee ba waral benn baat bi nga wax sànq ne ñaari loxo mooy takk sër mooy takk tubay fu njaboot gi jëm waaw bu l'islam waxee ne toogal ci kër gi yow nga yar yow ministre de éducation yaa ko yor yow femme bi c'est ça c'est éducation yow la loolu la l'islam sant boo ëppalee loolu nag daan ne wala association génn la wala njàngantuwaa génn la nga ne non non li mu bëgg laa bëgg accord nga génn dem d'accord li nga bëgg di nga ko am waaye dina am loo rate fi te nit mooy valeur gis nga alal dëgg-dëgg soxna si mooy doom dëgg la mais gars yi xamuñu ko dañ foog ne après nga dem dawal sa oto rom fii andi sa fekk loolu du alal loolu matériel la mais alal dëgg mooy doom ju baax wala si mooy doom ju baax te gis nga doom ju baax jooju mooy lépp jëw li gis nga soo ko xasee am boo toogee da ngay dem ba fa nga war a noppaloo xoolal moom ngay toog moom mu defal la lépp te sëñ bi loolu mooy xéwal du leneen bi ci des mooy gis nga way yi booy yi ndaw yi doo ko juddi gis nga way yi seen xol yi day tur xéwalu mbëggeel ñuy bàyyi ko bu baax gis nga wayu mbëggeel yi génn nii xaw ma nu dara way yooyu da leen leen jooy xamuñu luy mbëggeel waaye way yi ñu leen orienté vers une homme way yi day orienté yaram déglu way yi ñun ñu yàgg bëggante yàgg sangu farata boo dégloo way yi yàgg da ngay commencé inspiration mbëggeel déglu way yi faire voir les musiques de mbëggeel faire voir rek nga dégluwaat bu baax ñu ne boo xaw ma waxtu bi xam naa ne waxtaan bi jeex na trop waaye waxtu bi ñu boppam mooy les musiciens vraiment wax dëgg dañoo doy waar ay influenceurs lañ waaw xam naa ne kenn ku nekk rek dama lay wax maanaam pour nga tàggatoo nga xam naa tàggatoo bi kenn ku ci nekk aussi mu apporté waale solution bi nga xam ne gis nañ ne bu ñu ko defee ci lu gàtt rek ci ay 10 secondes rek nga tënkoon ñu li nga xamante ne gis nga ne moom mooy solution te buñ ko defee dinañ liñ bëgg dinañ ko am waaw mu nekkaale tàggatoo kon sëñ Khadim dañuy ñëw ci yow lan nga gis ne moom mooy solution par rapport ak thème bi solution yi mooy xale jigéen ñi ñu génn leen Dakar ñu yóbbu leen seen i kër maam ñu fañ cosaanoo xam du leen a dégg nag waaye gis nga gone doo bàyyi ba mu commencé di am envie pour wax pour déglu nga koy def mooy li joriñ wax daa bàyyi ba mu ne léegi mu doog a dakk li mu bëgg waaye bu mooy gone fa mu tolloon bu tolloon waxambaane am ay 12 ans ñu dee ko yóbbu kër nijaayam mu kër doomu nijaayam foofu lay gimmee di xàmme kooku lay mën a bëgg mag ñi foofu la ñu aayewoo duñ la bàyyi ba nga ne léegi xàmme ni ñuy sangoo farata ak xàmme bii fosu xacc la wala fosu mu lan la foofu lan lay lijjantee say mbir yow féete la boor waaye ku ñëw ne léegi nga toll ni yow nga bàyyi wax na dëgg day xool ki mu bëgg xoolal ba mu neex xoolaatal kenn ndax dangaa ne léegi dégg nga benn solution bi may wax mooy waajur yi fi xase am ba noppi nag nañ xam ne am na ba noppi fokkat di wax ak di nangam amul njariñ xam nga sëñ Moussa Ka lu ma wax dogal boo am day lëkkaloo ki xew-xew dégg nga liy indi màcc tuñ ak di summi mbubb ba loolu xase am ba pare lu ca wax dara am ci xulle nga ba lii fi am ba noppi kon kay léegi nañ xool nañ rafetal soo nga duggee ko marché nañ xool nu ko mayee rek su yëf ya matee idda ja matee loolu da laa gis su comme solution li ci des mooy ñu tiré ci leçon mu bañ a amaat ndax nag doom moom bu taxee nga tax surtout nday nag nday daa sonn nday daa sonn de am sa doom yi ngay wax de fi mu toll lu coow li bari bu yuuxi bari kaa jël su doom ngay dégg kaa jël suñu doom doo ko dégg kon nday na xool baax nga xam ne lépp moom wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñi ngi santaat bu baax a baax mboolem ñi ñuy seetaan di santaat sama sëriñ borom digal Fall di santaat sëñ Ahmad Rakk di santaat mboolem paaleen rawatina suñu bokk comédien yëpp yéen wax xam naa ba jëmmi jamono jaa ngeen jëf jàmm xéewal mucc ak wér doole Baye Moussa ñaan ko di cëru Baye Cheikh Ndaw barke wakaana ak dara jëmu xaatimaat barke mi ton soir yow moom yow da ngay ñëwaat noo def moom say Khadim faaw nga ñëwaat
dëgg yàlla waxtaan wi am na solo loolu jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal waaw sëñ Laye. waaw tamit solution bi nga xam te ne moom rek la ñuy apporter ci lu gaaw comme daanaka sunu waxtu bi jeex na ñu ànd ko tàggatoo. waaw xanaa di tuub bu baax ak waa Rési ndax wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñu ngi soññee boo gisee sax man maa ngi naan fin temps ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di leen wax ne xëy na émission bi moo demee noonu te it dañoo am invité boo xam ne dafa jàmbaare kon faaw ñu xaw a xóotal tuuti. voilà li ci des nag mooy moom maa ngi koy dégg lu bari muy wax sangu farata waaye gis nga sangu farata xam nga ne ko sëñ bi la njàngale dañuy su la lewee noo ko sangoon na la waaye bu la lewul noo ko sangoon na bu la lewee noo ko sangoon na la waaye bu la lewul noo ko sangoon na maanaam sangu farata bu la lewul day gën a taqal saw yaram day gën a maanaam fu ndox ma laal ànd ak sa bëba dem sa bëba da koy laal mu continué dem du set mukk kon du lu baax nañ ko fi ne ñukk lu yàq bu forox te ko nee bi ci topp mooy dafa am benn baat wallaay azim dafa am benn baat bu am solo boo xam ne dafa waroon di defar mais day yàq muy mineel dafa waroon di defar mais day yàq loolu tax sëriñ Cheikh Ibrahima ni woon du ma dëkk ak sëñ Bamba waaw ñu ne ko fàllu tax mu ne su ma dëkkee moom dama koy miin waaw te su ma ko miinee dama koy yab te su ma ko yabee li ma bëgg ci moom du ma ko am looloo tax man la jigéen du xam wilaaya ak borom këram du nangu mbonuk doomam du xam mbaaxu bu jëm leer nga wax. li koy ëpp lépp miineel lay doon te jàpp naa nit ki soo ko miinee ba xam ay faayam ak ay yu baaxam war ngaa mën a def ak moom da ngay jël ay faayam teg ne la jël yu baaxam di ko dund ak moom loolu tax Serigne Saliou borom jàmm ak jamono ni woon nit benn jikko lañ koy jàppee waaye bu dee jikko bu mu indee nga jàppee ko du ngeen dem kon soxna Soda dañuy tàggatuwaat waa ak mbokku taalibe yi rek di leen xamal wax dëgg yàlla affaire bi xam naa ni tolloon nañ foo xamoon mënoon nañoo gën a xóotal waaye comme waxtu yu jeex na te mbir bi noonu lay doxee di ziarat bu baax soxna Soda di la bàyyi xel sëñ Khadim ñu ngi ziar di ziar mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñu ngi bàyyi xel waa Rési it fàttewuñu leen te di ziar nag sama soxna bu baax a baax a baax daf maa bëgg de man sama ñaareel di yomb de waaw kon ñu ngi ziar waaw yaa ngi ci guddi bëgg sa guddi neex da nga nuyu borom guddi rek wallaay wala sa jëwriñ ci waaw sama Soda suñu yaay boo demee maa ngi koy ziar suñu yaay maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maaleykum salaam wa rahmatullah bi mel li ñu amoon si waxtu jeex na wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla di nuyu internetu Tacko TV di leen wax continuer leen di abonné continuer leen tamit di ñu suivre dëgg yàlla ay yeneen thèmes yu am solo ñu ngi ñëw bu soobee yàlla di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu wax dëgg yàlla sunu kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan ak a bàyyi xel ak a ñaanal ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen wax ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah